2, 1, 0, action. asalaamaaleykum waa Sénégal yéen ñi nekk ci réew mi ak sénégalais yi nekk bitim réew ma jël kàddu encore di waxtaan ak yéen ci situation bi nekk ci Sénégal démb ku ne gis na conclusion yi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee ci seen dialogue national dialogue pourquoi parce que la ñu fa doon waxtaanee jàpp nañu ne bu dee ne njariñ Sénégal lañ doon waxtaanee war nañu jiital jeunesse bu Sénégal kon képp lépp loo xam ne da nga koy def pour jeunesse boobu te jeunesse bi boole woo leen ca jàpp nañu looy def pour contre jeunesse boobu la. et li xew ci palais de la République démb encore une fois Macky Sall dajale ay màggat yu xobidaas dajale ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jamonoy Senghor ba léegi ñu ne dañuy waxtaane ëllëgu Sénégal kon ñun jeunesse bu Sénégal war nañu xoolaat suñu bopp ñun jeunesse bu Sénégal la ñu waxtaane foofu nekkut lenn loo xam ne njariñu Sénégal la moo tax gëm sa bopp ca njëlbeen nga la ñu taxaw ne ñun dialogue Macky Sall boobu duñu ci dem duñu ci ànd ndax ku ne xam na ne système bi indi Sénégal ci musiba gi mu nekk système bi tax tey Sénégal bokk ci réew yi gën a ndóol ci àdduna ñu am lépp luy teraanga lu yàlla di may réew waaye ñu ñàkk lépp ba bokk ci ñi gën a ndóol ci àdduna kenn yóbbewuñu ko lu mooy mag ñooñu toogoon démb palais de la République système boobu nga xam ne vous la jeunesse sénégalaise taxaw ngeen xeex ko système boobu nga xam ne moo nërmeel Sénégal te ñun ñëpp ñu ne système boobu faw mu jóge fi ñi doon waxtaan palais de la République système boobu la ñu fi bëgg perpétuer ngir mu continuer système boobu moo indi musiba moo indi ndóol moo indi jafe-jafe yi Sénégalais yi di dund man biir na ma ne du Macky Sall ak complice am yooyu mu àndal démb ñoom ñooy régler suñuy problème parce que dañuy wax tout le temps ne ki la teg ay problème du kooku mooy doon solution bi kon solution bi yéen jeunesse su Sénégal mi ngi ci seen loxo ña toogoon démb di waxtaan palais de la République ñoom ñoo indi ndóol ci Sénégal ñoom ñoo jël suñu alal ñoom ñoo jël suñu suuf ñoom ñoo rocci lépp loo xam ne yaakaar la woon ci jeunesse bu Sénégal ñu toogoon démb palais de la République de Senghor en passant par Abdou Diouf passant par Abdoulaye Wade ba ñii fi toog tey ñoom ña toogoon démb di waxtaan ñooñu ñoo jël alalu réew mi ñoo jël suñu zircon ñoo jël suñu phosphate ñoo jël suñu or ñoo jël suñu marbre ñoo jël suñu fer ñoo jël suñu pétrole ñoo jël suñu gaz moo tax tey Sénégal nekk ci situation bii mu nekk moom Macky Sall taskatu yaakaar la parce que yaakaar la ñu diggu tax jamono ji suma xel mënul bañ a dem ci góorgóorlu yi suma xel mënul bañ a dem ci ñi nga xam ne dañuy taaba suma xel mënul bañ a dem ci yéen borom kër yi nga xam ne jaaxle ngeen tabaski bi ñaari fan moo ci des ñaata ci ay borom kër ba tey ji amuñu xar ñaata ci ay borom kër ba tey ji gisuñu buum pour mën a wuti xar waxuma la nag dund gu seer gi waxuma la soble kilo téeméer ak ñaar fukk waxuma la pombiteer kilo téeméer ak ñaar fukk waxuma la diwliñ litre 1800 francs nga war a dem ci fet say poos bënn amuloo dara ñoom ñi nekk ci gouvernement bi ñu ne am nañu avance tabaski ak seen salaire yi ñu leen fay Macky Sall sa waay jafe-jafe ak ndóol gi nekk ci réew mi yaa ko fi indi
Sénégal gouvernement bi li muy liggéeyloo ci doomu aadama 167 000 doomu aadama la 167 000 personnes boo xoolee matul sax 1% de la population ñooñu boo leen joxee salaire lu ñu yore seen njaboot waaw 9 500 000 sénégalais yi des ñoom nu ñuy def ñoom fu ñuy amee xar ñoom kan moo leen di taxaw jamono jooju amoon nañu yaakaar ne président Macky Sall jafe-jafe yi réew mi jànkonteel yaa ngi xalaat nu nit ñi war a amee xar ñu nit ñi war a amee tabaski ngir seen xel dal njaboot yaa ngi tas famille yi ñu ngi tas doom mu ngi mbere baayam parce que gisul xar ñi am as néew sax li ñu am ci ay xar wala bu ñu jëndee xar daanaka mois de juillet bii di ñëw ci jafe-jafe yu tar la ñuy nekk. imagineel ko am salaire u 300 000 nga jënde xar 125 000 wala 150 000 fay sa location 125 000 wala 150 000 waa léegi nooy yore sa njaboot ci weeru juillet bii di ñëw noo leen di dundale est-ce que di nga taxawu sa papa est-ce que di nga taxawu sa yaay jafe-jafe yooyu Macky Sall moo ko indi ci réew mi kon balaa ñuy waxtaane waxu conclusion ay dialogue boo xam ne biir nañu ñun ñëpp ne dialogue gu dóor la biir nañu ñun ñëpp ne dialogue la boo xam ne dañu ci jublu seet nu troisième mandat moo tax troisième mandat boobu bi ñu koy def moom président Macky Sall fexe na ba ànd ak ñoo xam ne dañuy yoonal li mu bëgg mu di la société civile. Cette société civile, justement, parlons-en. Cette société civile politique. Société civile bii nga xam ne Macky Sall la ñu fi nekkal. Société civile bii wax ne dañuy wax ci turu askan wi te ñoom seen bopp la ñu fi nekkal. Macky Sall société civile boobu la àndal ñu naan ko sa troisième mandat fexeel yóbbu ko conseil constitutionnel yéen bir na leen ne yéen sénégalais yi. troisième mandat bu Macky Sall bu demee conseil constitutionnel day mel ni lettre ca poste bu ñëwee dañu koy bàyyi mu jàll. pourquoi parce que ñi nekk conseil constitutionnel ak ña toog démb di waxtaan ñoo bokk seen genn màndargay ay màggat yu xobidaas yoo xam ne Macky Sall moo leen repêché bàyyi leen ci conseil constitutionnel yëkkati xaalis di leen jox. leen waaw ku la abali gët nga xool fi ko neex kon c'est clair que conseil constitutionnel boobu du moom mooy lu mooy seen bopp société civile boobu la Macky Sall utilisé ci dialogue politique bi ngir nee naay troisième mandat am ñu yóbbu ko waxtaane ko conseil constitutionnel liñ ci jublu mooy fii ak boobu ñépp ànd ak dal ne dañuy déglu conseil constitutionnel mais ñoom xam na ne ñun sénégalais yi gëmuñu conseil constitutionnel ñun sénégalais yi gëmuñu société civile boobu parce que bu ngeen fàttalikoo waxoon naa leen ko ci parrainage bi nee naa leen société civile boobu ñoo nekk ci ginnaaw parrainage bi Macky Sall di def parce que ñooy taxaw naan dañuy wax dañuy féete njaaxaanaay du dëgg. C'est des gens qui sont avec Macky Sall. C'est des gens qui cautionnent les deals de Macky Sall. Et c'est exactement ce qu'ils ont fait lors de ce dialogue national. Et c'est ce qu'ils ont waxtaan ci pour que bu keroogee nga jàll dama ne bàyyi leen ma di ma wax waxu parrainage man ak parrainage ou sans parrainage benn objectif laa am mooy xeex pour Macky Sall jóge fi. man Bougane awma fixation ci nekk président de la république déedéet na Sénégalais yi mën a dund ci ngor dund ci dal dund ci jàmm bu ñu yeggee ci tabaski nit ñi mën a tabaski ak jàmm waaye di dem ci tabaski sa xel dalul muy jaamu yàlla tey jii ñu war a dem ci tabaski ñépp am nañu jafe-jafe am nañu problème lu ñu mënoon mënatuñu ko waaye nag
maa ngi leen di dalal yéen góorgóorlu yi yéen borom kër yi yéen waajur yi maa ngi leen di wax ngeen dal te muñ rek parce que Macky Sall bii mooy tabaskeem bu mujj en tant que président de la République te biir nañu ñun ne danañu taxaw jàkkaarloog moom parce que la ñu doon waxtaanee ca palais de la République ay caaxaan la nooy waxtaanee ëllëgu Sénégal te waxtaanee woo suñu alal nooy waxtaanee ëllëgu Sénégal te waxtaanewuloo suñu ay milliards yi ñu sàcc bi ci mujj di milliardu Covid bi rapport bi ne fang ñépp gis ko nooy waxtaanee ëllëgu Sénégal te doo ca boole loolu kon lii Macky Sall di def ci fooye alalu réew mi day interpeller kenn ku nekk ci yéen pour ngeen jóg taxaw parce que nag alal bi seen alal la te bu ngeen gisee ku nar a yàq alalu réew mi dafay jaadu kenn ku nekk takk ndiggam jàkkaarloog ñoom bu matee defante ko ñu defante kook ñoom ba mu mat ba mu saf sàpp conclusion yi nga xam ne def nañu ko ci jàppam jàpp leen ne jeunesse bu Sénégal dañu soxla yaakaar espoir tey jii ñi taxaw ngir nekk jeunesse su Sénégal boobu Macky Sall ak ñi mu àndal ñu ngi jóg pour lijjanti leen ngir fitnaal leen ngir xoj leen ngir xoñoñal leen benn tàmbalee ci man mi ana loon ma deful suma alal nërmeel nañ ko sumay liggéeyukaay sumay këru liggéeyukaay sumay collaborateurs des centaines et des centaines de collaborateurs yóbbu nañu leen ci chômage déggoon ngeen temps yooyu ñuy wax naan wuy manipuler ay nit sax naan leen wuy Bougane dafa yoreel nit ay xaalis ci jooni ñoo mun a fen bañ koy wax ak léegi da ngeen mus a gis benn procès bu am bu jëm ci man ci mbiru jooni dama àndoon ak ay jeunes sénégalais ñu liggéey bu xarañ liggéey boo xam ne tubaab yi dañ doon jóge Amérique jóge fépp ñëw di xool modèlu jooni bopp bi dara du ko dindi liggéey bi ñu def ci Sénégal ngir jeunesse su Sénégal mun a am ci lu ñu jàpp ngir jeunesse su Sénégal mun a taxaw man Bougane ak ñi ma àndal ci yoon woowu la ñu nekkoon waaye parce que ànduñu ak Macky Sall parce que nanguwuñu bokk ak sàcc yi nanguwuñu bokk ak ñi randal alalu réew mi nanguwuñu bokk ak ñi muucu deretu askan wi kon il faut ñu xeex ñun ñi nga xam ne dañu bokk ci ñi représenter espoiru jeunesse Sénégal tey jii ani Ousmane Sonko ñu ngi koy fexeel ñu ngi koy traîner dans la boue ñu ngi koy dénigrer dugal ko ci kaso ci biir këram mënta dugg mënta génn et pourtant amul benn dogal boo xam ne justifié na ko loolu kenn ku nekk ci ñun daf koy interpeller kon jot na pour que les Sénégalais ñu xam Sénégal ñu ngi doxi seen soxla loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey gi am ci réew mi kon may fàttali rek ne tabaski bi li ci des bariwul ci jamono jooju maa ngi xalaat doomu Sénégal yi dëkk ci sud du pays notamment en Casamance pourquoi ma leen di xalaat parce que tabaski nit ñi dañuy dellu ci seen njaboot diggante Sédhiou Kolda rawatina nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci région bu Ziguinchor ñooñu war a dellu ci seeni njaboot maa ngi leen di xalaat dama leen di xalaat parce que tey jii commune bu mel ni Ziguinchor dañ ko couper du reste du pays pourquoi parce que tout simplement dañuy xeex benn nit boo xam ne doomu Ziguinchor la ñu ne benn nit kooku moom faw ñu teg askanu Ziguinchor loo xam ne danañu xam ne seen doom moom moo leen ko teg il faut savoir raison garder Sénégal suñu Sénégal la waruñu nangu loolu tey jii amul avion buy wàcc commune Ziguinchor parce que aéroport ba dañ ko tëj nee nañ dañuy liggéey Dakar dem dikk
dematul Ziguinchor, dematul Bignona. Alors kon nag ku ne xam na ne li ñu ci jublu mooy fat ñi dëkk Ziguinchor. Semaine passée laa jóge diggante Tobor ak Sénoba boo jógee Bignona jaar Jakunda jaar Bukari jaar Ulampan jaar Mampalago jaar Wandifa jaar Touba Mouride ñëw ba Sénoba 160 kilomètres la 160 kilomètres yooyu daw ci 5 heures d'horloge 5 heures ngay daw 160 kilomètres moo tax sama xel dem ci suma mbokk Casamance yi war a dellu dem tabaski ji tey jii kenn ku nekk ci Sénégal interpellé nañu la parce que président Macky Sall indi na fitna ci Sénégal fitna googu moo tax mu jël ay nit yu deful dara yoo xam ne seen toor rek mooy wax ne d'accord ñu ci li muy def tey woote ñépp jóg taxaw pour defante ak Macky Sall ku ko wax ci ñu dégg la ku ko wax ci sa biir néeg ku ko wax ci sa biir moo di Karim Xurum Xaq ci la ñu tëj kaso Cheikh Oumar Diagne ci la ñu tëj kaso professeur Bouna Koné nga xam ne ci lycée bu Gassane la nekk fële ci département bu Linguère ci la ñu tëj kaso Falilou Keita ci la ñu tëj kaso Bassirou Diomaye ci la ñu tëj kaso Oustaz Assane Seck bu Sen TV ci la ñu tëj kaso Bara Ndiaye bu Walfadjri ci la ñu tëj kaso Modou Ndiaye bu Bambey TV. Pourquoi? Parce que tout simplement ànduñu ak Macky Sall. La liste elle est longue mënoon nañ fi nekk di lim bari na toll nañ ci juróomi téeméeri nit yoo xam ne Macky Sall doxalinu buur moom buur Saalum jël nit ñi tëj ci kaso bi. Pourquoi? Parce que bëgg na nërmeel ay nit ñu jàkkaarloog moom ne ko doo fi defee 3e mandat y a pas de problème danañu taxaw danañu jàkkaarloog moom. boobaak léegi ñu ngi ñuy wax ay force occulte naan ñu ay nit dañoo jóge bitim réew ñëw di dal ci kaw Sénégal kenn ci ñoom mësta leeral loolu ñuy wax mais li biir benn force rek moo fi nekk benn force bu bon rek moo nekk Sénégal benn force bu ay gaaf rek moo nekk Sénégal benn force bu pataa rek moo nekk Sénégal mooy moom Macky Sall te li muy def arme ay ngànnaay dañu jël ay balu fetal benn ñaar ñett ba muy million ak juróom ñaari téeméer junni 7,7 000 balu fetal la waa France livré palais de la République bu Sénégal ay armes ministère des forces armées moo koy jënd ci réew mu normal ay armes kenn du ko livrer palais de la République. Juan Branco avocat boobu wax na ci moo tax nag ñuy interpeller waa France parce que complice lañu ci li Macky Sall di def. arme yooyu Juan Branco doon wax arme yooyu moom la ñu jox ay nervi ay wuyu ay sambaboy ay nit ñu tekkiwul dara ñu jël leen jox leen ay oto jox leen ay ngànnaay ñuy tiire ci suñuy doom 20 nit dee nañu ci kenn waxu ci dara moo tax ngay dégg yenn saa ñu naan wuy tribunal pénal international est-ce que am na njariñ oui am na njëriñ enquête est-ce que dañu wax ne ubbi nañu enquête commission bañ ca waxoon ana ku leen gis ana ku gis ñu bokk ci commission boobu ma ne làmmiñ bu waxul dëgg wax fen dégg naa ministre des affaires étrangères en fait des affaires étranges j'allais dire Aïssata Tall Sall dem toog ci télé tubaab yi naan force de défense et de sécurité yi dañ doon def légitime défense moo tax ñu tiire ci population bi cim du ngeen rus ci biir Sénégal ngeen wax ñu ne ay ñeneen nit ñoo tiire ci population ci booy ñi faatu ngeen dem toog ak tubaab yi di lay naan Sénégal
force de sécurité yi dañ nekkoon ci légitime défense. réew kenn du ko yor ci ay fen, réew kenn du ko yor ci ay caaxaan, nañu waxante dëgg. moom président Macky Sall dem na toog ànd ak ñamu àndal naan bu ngeen bëggee troisième teg sa bopp foo yeggul la. réew mi ñoo la fal, li nga doon Sénégal la, noo mel Sénégal la, population bi ñoo jël seen yaakaar tegoon ko ci yow, am yaakaar ci yow nga ñëw teg ci yoonu yàqu tey jii boo nga xam ne pare nañu te lépp lu mu la jaral ngir yàq réew mi non ñun danañu ko jaral ñu defar réew mi. bi nga demee France da nga ne di nga maintenir ci pouvoir bi. Nos réalisations nous permettent de nous maintenir au pouvoir. nga ñëw bërki démb dajale sa ay pas ku nekk yor yatam ngay gëryeelu naan je vais prendre ma décision, je l'expliquerai et je l'assumerai. Tu n'es pas courageux. da nga ragal mbaxat nga parce que boo du toon mbaxat da ngay wax ne da ngay def troisième mandat mais boo wóor na leen yow boo waxee sénégalais yi ne da ngay def troisième mandat non yàpp boobu ñu doon lekk ci tabaski danañ ko bàyyi jëm si sa kaw parce que ci sa kaw la ñuy teggee. Et je suis certain que tu as compris ça parce que xam naa la da nga ragal nga kon nga xam ne sénégalais yi déterminé nañu. On est déterminé et on fera face. bu la neexee jëlal sa ay nervi jox leen ay ngànnaay génneel xaalis ci réew mi jëlal sa gendarmerie génneel police mais boo tuddee ne di nga def troisième mandat non bu boobaa di nga xam ne sénégalais yi pare nañu pour jëflante ak yow te loo ci bañul rek incha allahu rabbi bu boobaa ñun tamit taal ak ñooñu nga xam ne dañoo ànd ak moom di muucu deretu askan wi. li ñu bëgg mooy république bu Sénégal jëm ca kanam li ñu bëgg mooy nit ñi feetu tabaski ci dal ak ci jàmm. suma xel ba tey mu ngi jëm ci borom kër yi nga xam ne suma xol bu ma leen di xalaat damay am lu ma metti lool. suma xel day dem ci jeune bi am yaakaar ci jeune bi nga xam ne waajuram njabootam yaakaaru xar ci moom tey jii moom jeune boobu mu jaaxle lool moom parent boobu mu jaaxle lool moom njaboot boobu mu jaaxle lool te situation bii mu nekk kenn tegu ko lu mooy ñu jël réew mi di ko pàccoo ñu jël réew mi di ko fooye ñu jël réew mi def ko seen alalu bopp jël réew mi def ko kër di fooye alalu Sénégal bokk ci réew yi gën a ndóol ci àdduna dara teguñu ko lu mu yal na yàlla def dal ci réew mi yal na yàlla def jàmm ci réew mi yal na yàlla dimbali ñu ñun ñëpp ba ñu paase tabaski bu neex tabaski boo xam ne kenn du ko gaaw a fàtte. C'est clair duñu ko gaaw a fàtte ci métit gi c'est clair parce que tabaski bii bu ngeen ko waxee bu ngeen ko waxul dana metti waaye jàpp leen ne mooy tabaski bu mujj ci président Macky Sall. kon waay président Macky Sall comme réew mi yaa leen teg ci situation bi ñu nekk bisu tabaski boo rendee sa xar ba pare jëlal beneen xar teg ko rendi ko jagleel ko yóbbaale ci ñi nga xam ne amuñu tabaski ren ji te kenn tegu leen ko ku may yow jërë ngeen jëf merci jërë ngeen jëf.